ki nga xam ne moo defar àdduna bi ndax yàlla suñu borom bi mu sàkkee àdduna dafay indi nit waaye am na ñu fi jiitu woon nit ay mbindeef yoo xam ne ñooñu ñoo jiitu woon nit ñooñu duñu ay doomu aadama waaye ay mbindeef lañ yoo xam ne mbindeef suñu borom lañ waaw ñooñu nag ñoom it am na lu leen fi yàlla féetale woon waaw ba ñu demee ba mu yàgg ci coobare suñu borom mu jële leen ko indi fi nit xalxal ins wal jaan mbindeef yooyu ñuy wax jaan ñoom ay xeeti jinne lañu ñoom ñu dëkkee woon àdduna bi waaye sunu borom ci boppam bi mu waxee laaj malayka yi ne leen dafa am mbindeef moo sàkk ñu koy wax aadama alayhi salaam aadama moomee nag ci biiram ci biir aadama ci la leeru rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekk ba tax suñu borom digaloon malayka yëpp ne leen parce que juddoo li aadama parce que juddoo ila iblisa ne ñëpp su jot ci aadama iblis na gàntal ba parce que bara mu gàntal daal amul rëy waaye leeru Seydina Muhammad googee moo waraloon loola yàlla suñu borom nag wëlbatikuwaat laajaat malayka yi xamal leen kii dama ko bëgg a yóbbu ci suuf mooy fi ñuy wax suuf muy fi àdduna duniyaa suñu àdduna bi ñu nekk ñoom malayka yi ne ko tey ñu fa yóbbu ndax ñoom ko dañoo mel ni bu ñu fa nekkee dañ fay tuur deret te dañ la fay tooñ rek suñ boroom nag xamal laaj leen li fi nekk ñoom xamuñ ko mu laaj ko Adama alayhi salaam mu xamal ko moo tax malayka yi dem ba ne subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa tudd nañ seetlu suñu borom gi nga xam ne moom moo ñu xamle lu ko soob te moo ñu xamal lu ko soob ndax ba mu leen laajee xamuñu mu laaj aadama mu xam ñu tuubal suñu borom loolee nag moo dox ba jur suñ jotaay yi nga xam ne ci la Seydina sallallahu alayhi wasallam feeñee waaye bi mu feeñ nag fekk ne suñu borom yónni na ay yonent yu bare fekkoon na àdduna bi toll ci ay xat-xat ak ay lëndëm mooy fii jamono toll ci yàqute nga fekk jamono yàqu lool lépp yàqu mu defaraat ko ci kàttanu suñu borom ndax moom alxuraan wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa moom li mu wax lépp ci yàlla lay jógee du wax waxi boppam loolu nag ci la defaree àdduna bi ba àdduna bépp mel ni mu war a mel ndax fekkoon na jamono toll foo xam ne nit ñi lañ daan jël di leen jaay ngir di man di dund te fekkoon na it ci wàllu dundin diggante góor ak jigéen nu ko waaye soxlaa woon rek la ko daan sàkkoo fekkoon na it nit daan jëfandikoo nit jaayee ko jënde ko sàngara fekkoon na fi loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam demoon na ba fu jamono tolloon foo xam ne ci moom ku ci amaan njaboot gu jigéen sax da ngay gas suul ko waaw yooyu yëpp moom moo ko fi jëlee réglé mu nekk koo xam ne dafa réglé àdduna bi ba àdduna bi soo doon am montre la da ngay wax ne doxin bu muy doxe du bàyyi heure du bàyyi seconde
tegu heure àdduna bi moom kenn ku nekk xam ne du retard mukk moom sa montre ba nga yor moom mën naa retard waaye heure àdduna bi moom du retard waaw yoon sallallahu alayhi wasallam noonu la réglé àdduna bi kon bis bi nag di guddeem ñu si doon barkeelu ci moom ndax mënuñoo wax ci bis bi te waxuñ ci moom yàlla nañu ko suñu borom fayal ak mboolem saxaabati kiraam yi àndaloon yëpp ñu doon bi muy liggéeyal diine bi muy liggéeyal islaam waaw loolu nag du dox ba ëgg ci jàmbaar yu tedd ji jëwriñam bi xaadim rasul waaw Sëriñ Tuubaa xaadim rasul nag moom moo tax mu ne ko antal karimu ana xadimu dana audio mu fii ka sana yi yow yaay aji tedd ji man maay sëb liggéeykat diirub jamono kon moom waxtu wu nekk fekk àdduna bi rek Sëriñ Tuubaa mooy kuy liggéeyal waaw loolu nag sëriñ bi da ko ginnaaw bi ko sëriñ bi waxee nag waxu ko yem ci da ko wax jëfe ko ndax ku nekk gis na li Sëriñ Tuubaa def ci adduna bi def ko ci continent yi nga xam ne dañoo bokkul mboolem 5 continents yi foo ci dem ci adduna bi di nga fa fekk njàngalem Sëriñ Tuubaa di nga fa fekk ay taalibeem di nga fa fekk ay murit yoo xam ne murit yu jeex tàkk ci Sëriñ Tuubaa lañ jeex tàkk ci lislaam te li sunu borom bëgg ñu tënku ca ne ca loolu muy njàngaleem Sëriñ Tuubaa gàmm nag moom Sëriñ Tuubaa wax na ne yàgg na koo def ahyaytu mawlidi nabi danga ko xeeti fii asas wan xaajal yi foo xool mun naa fii tal sa seen nee na ci asas mooy yàpp naa 1886 ba yoon mu di soog a taxaw nee na ci la njëkk a gàmm moom Sëriñ Tuubaa waaye nag li nee nag ngëneel li mu bëggoon ci gàmm ak ngëneel yi ko suñu borom defal ci gàmm ak ni mu ko bëggee woon foo xool mun naa fii tal sa seen nag ci la ko amee muy fii njaareem nee na ci la ni mu bëggoon nag gàmm ak ni mu ko doon yéenee loolu fii njaareem la ko suñ borom defale nee na ñëpp wuy si ko àdduna sépp ñuy jógee penku ak sow gànnaar ak siin ak saalum sarxanoo maxreban ñëpp di ko fekk si fii noonu mu waxoon yaa ahla bari ujulu bari saqaay fii la ko loolu wuy soo fii njaareem ci weeru gàmm su gàmm daan jot wax nañ ne ñi nga xam ne dañoo dëkkoon ak moom Sëriñ Tuubaa dañuy gis weeru gàmm dañuy gis sëñ bi day ànd ak mbégte moo xam ne mu ne su ko takk wax nañu sax ñaari ku sa bëgg ci moom dara muy lay sàkku ci moom yaa xam ne nga sàkku ci moom lu doon nee na ñi ko xamoon dëgg dañ ko daan dàkk ci weer wi ak di ko dàkk ci bis bi saa bu weeru gàmmu teroo rek yi ñi day ñëw di ko wax seeni soxla nee na sëriñ bi day ubbi daaw tëju waaw di nee nañ penc mi njaareem biir kër gi wargay kafe yi sukkër si léegi ni mu ko xamee sukkër aw loxo mi nga xam ne waxtu yoo sëñ bi daraan joxe warga di joxe sukkër ci loxol boppam di tàngal di berneel gan ñi waaw di teral naari gànnaar yi di ñëw ñuy bàyyi ko Mauritanie di fekk Sëriñ Tuubaa fii fi njaareem di gàmmu ak moom nga xam ne ñoom su weeru gàmm masaa teru rek dañuy xam ne ñoom seen tere taxaw na buñ ñëwee lu Sëriñ Tuubaa yor Sëriñ Tuubaa lu mu yor da leen koy xëpp ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waaw sëriñ bi demoon na ba sukkër safatu ko waaw nga xam bu daan sukkër café li xam ne café gi saf na day jël xaleme gi sëpp ko ci café gi yëkkati mu luddee ko mu soog a xam ne ndax bëggum bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo seeyal sukkaram seeyal léppam cafkaam waaw li nga xam ne moom la nit di am muy ñuy wax nga xam ne bokk essence yi nga nit di am nga xam ne xawaas yi nga xam ne mooy doomu aadama yi yëg yooyu waaw muy ko xel 5 sens yooyu sëriñ bi ñu si amoon yëpp yëgatu ci woon dara ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jeexoon tàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ku ne xam na ko am na fu ko Seex Laan Mbàkke doon leerale koo xam ne kenn amul ci wàll ku dul yàlla ak yonent bi nee na sa doom joo am su yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko tudde dëkk boo am
dëkk boo am tur suñu borom nga ko tuddee xasida tur xasida goo def tur suñu borom nga ko tuddee wala ayab alxuraan wala yoon salaa salaam waaw say njaboot li ñuy bari kenn mënu ci génn kenn koo xam ne ku tuddewul yoon salaa salaam say dëkk yi nga xam ne tey boo xaajoon Sénégal nga def maanaam li sëriñ maanaam nga xam ne tey mën nga wax bu la neexoon tey nga ne 40% ci suuf si tey sëriñ Tuubaa moo ko dëkkee ak ay njabootam amu ci benn dëkk ba maa dem bu dul da ngay Tuubaa nangam da ngay dégg waaw wala Daaru Xuddus wala Daaru Muxti wala Daaru Naim Daaru Salaam Daaru Rahman kon kooku kenn amut ci moom lenn lu dul yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ Tuubaa yàlla nañu ko yàlla fayal waaw dëkkam yëpp ay dëkki diine la waaw amul lenn lu mu fay xor-xoral loo xam ne day dëppook aada nga xam ne da koy wékk ci maamam wala sax doo dégg sax mu ne lii maa ngi ko tuddee maam maaram nanga maam maaram déedéet yonent bi rek waaw te ku nekk xam ne maam maaram mooy lamp nañu wax ne mooy lamp Sénégal ndax maam Siraaji Malik ci maam maaram la génne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul noonu ak ñeneen mag ñu baax ñu bari maam maaram moo leen meññ waaye mosoo dégg sax Sëriñ Tuubaa naan li xaaral askanal ko sama maam wala sama kii lépp yonent bi rek waaw kon nag yaa ngi suñu borom fayal bis bi daal mooy bisu gàmmu waaw ñu ñëw nag ci maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne moom ñun bu xamee Sëriñ Tuubaa moo tax waaw moom la mu waxoon Sëriñ Tuubaa rek ne ko Mbàkke yow féetee la sa borom yow mi xam sa borom ñu féetee yow ñu féetee yow waaw ñun ñi la xam ñu féetee yow ndax maam sa dégg si waxtaanu Murid Saadix sëñ Modou Ablaye Fall téeréem boobu mu bind yàlla nga suñu borom fayal ñu waxtaanu Murid Saadix mu wax ci ne maam Cheikh Ibrahima Fall day nee na Sëriñ Tuubaa day bu fekkoon ne ab teen la rabu teen ba na mu tudd ak la mu bëgg ak la mu bañ man Ibrahima Fall de man rek maa ko xam waaw kon maam Cheikh Ibra moom noonu yoon Sëriñ Tuubaa mel ci yoon sallallahu alayhi wasallam rek noonu la mel ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jeex tàkk ci moom waaw musul maam Cheikh Ibra musul ut daray boppam dafa jël léppam rek seeyal ko ci biir Sëriñ Tuubaa waaw ndax firnde ji mooy bi leen Sëriñ Tuubaa waxee ci wàcceem bu mujj wax leen la ngeen gën a bëgg ji defal leen ko ci wàcceem bu mujj nee na kenn ku si nekk di wax li nga gën a bëgg moom bi mu ko laajee nag Ibrahima am na loo gën a bëgg mu ne ko Mbàkke xanaa suba gu ma xëyee rek ma lay gën di bëgg waaw kon mooy la Sëriñ Tuubaa waxoon mahat mahabbatil muxtaar Seydina hubbi mahal xam ne wala daa mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam far na ak mbëggeelu doom ci moom ak leneen kon si maam Cheikh Ibrahima loolu la toon Sëriñ Tuubaa suba gu ma xëyee rek naa la gën di bëgg waaw kon wax nañ ne ci waxtaan woo maam Cheikh Fall ci waxtaan Murid Saadix si mu def lay nettali na ci ne wax ne nee na Sëriñ Tuubaa da woon Ibrahima mu ne ko Mbàkke mu ne ko sunu borom day wax na ne sa bët bi lépp lu mu tegoot yaa ko moom may na la ko mu ne ko waxal ma suñu borom ne ko na ma dimbale ba sa mbarum bët na ko dëpp ba mu mën a gis dara lu dul sa jëmm ji bu ma gis Mbàkke dara lu dul yow rek waaw kon booba day mel ni sëñ Bàmba mi ngi ko doon joxuñ àdduna waaw bu doon ñu mel ni ñun tey dañ naan xool naa lee xool naa oto bee xool naa nangam lee waaye moom bi mu ko joxuñu àdduna da ko ne Mbàkke daal na suñu borom na ma dimbale ba bu ma gis dara lu dul yow waaw kon kooku dafa seey ci Sëriñ Tuubaa soxlawul leneen waaw li ñaari nag Cheikh Modou Ablaye Fall nga xam ne moo sañceen gox bii moom Cheikh Ablaye Fall Ndar ci 1975 wala 76 ginnaaw wéy juróom am sax ñu wax sax ne ci nekk Cheikh Ablaye Fall Ndar la sañcoon fii mu doon depuis pénc depuis ay teen waaw lépp ñeent téeméeri buntu kër ba juróom benn téeméeri doomu aadama yoo xam ne ñoom ñëpp moo leen dëkkal fii te laaju si kenn dara da nga def fi sabilillahi nekkaloon fi yàlla rek yàlla la fi nekkaloon ak Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall maamam waaw wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall mag ñi neñ fi ci ginnaaw ci boori autoroute bi ci am na kàddu gu nekkoon foofu
ak benc ne wax nañ ne foofu lañ mujj seen maam Cheikh Ibra Fall mu taxaw waxtu tàkkusaan mu génnee mu génn bi mujj a génn daal di joxoñ fii daana barab bee day ëllëg dëkk bi fa la jëm tey dina yëngu lool waaw booba fii dara néew fii jamonoy dox ba sëñ Modou Ablaye sanc ko kenn si mag ñooñu nañu ko wax bàyyi ma dem ba juug nga xam ne moom moo déggoon loolu moom moo ko nettali sëñ Modou Ablaye kon loolu daal lañ doon barkeeloo ci bis bi fii fi Ndar Fall nag ñu fi woote gàmm gi at mu jot waaye jubluñ ci lenn rek man ak njabootu sëñ Modou Ablaye Fall ak sama mbokki taalibe yi jubluñ ci lenn lu dul yaatal liggéey bi rek waaw ndax kenn ku nekk xam na ne bu fekkonte ne dañ naan leen lu nekk nañ ko bàyyi na woon kon yoonu murid yëpp kon mel ni penc lay am ak benn baas waaye nag suñ borom daa yaatal waaw te yàlla bëgg ku yaatal kon nag loolu rek moo waral ñu koy defee fii di ko àndandoo ak waa Ndar Fall gépp ak àndandoo ak njaboot gépp àndandoo ak njaboot Cheikh Modou Ablaye gépp waaw yéen waa télé yi ak rajo yi nag ñu ngi leen di gërëm waaw rajo Diourbel 7 TV moom sëñ góora moom li sama wëllëre moo ko andi ñu ko siy ñaanal ak waa Ndefleng rajo Ndefleng waaw ñoom it ñu ngi leen di ñaanal baax ñoom ñu rajo bi yàgg ak ñun la yàgg sëñ Modou Ablaye Ndefleng ak Touba Fall FM Touba Fall TV bu suñu kilifa suñu mag Serigne Cheikh Fall Ndigal soxna Awa Touba teewal ko fi ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax di ñaanal seen Cheikh Ndigal it yàlla yàggal ko fi ndax it moom mi ngi def liggéey bu am solo ci yoonu maamam bi di ko def ci yoonu murit di ko def ci doomu aadama yëpp waaw royukaay la waaw kon rajo bi télé bi ñuy wax Moubarak TV Moubarak FM Moubarak TV ñoom it ñu suñuy xarit Babacar jàkk ak ñun lool ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax seen teewaay waaw bëggoon nañ ne waxtaan wi ëpp nii waaye ñu ñaan rek yàlla may ñu yeneen jamono yu gën a yaatu nu gën ko yaatal bu baax waaw suñu Fall it nee na waaw dégg nga moom it nee Ndar Fall TV teew na fi waaw moom it benn la ndax yëfi kër gee loolu nag sëñ Modou Ablaye moom su joxoon ndigal ndeysaan daal di bind aw këyit daa jox soxna Awa Touba daane moom laay si njëkk a jël daan na ko dama jox ko Cheikh Bintou waaw nee ko na la jël télé bi rajo bi booba mu ñëw soxna Awa ñëw fekk ma foofu ci bunt kër soxna Dama Ndiaye jox ma ko leetar bi ma jàng ko di ree ma naa sëñ bi daal xanaa daa naag waaye ndeke booba gis na luñ gisul moom it kon alhamdulilah rabbil alamin rek may nag ginnaaw ndax Thiès laa jógee nii nag ndax sëñ Cheikh jëmb dama koy toggal ay añ at mu jot ci loolu ci ndigal suñ Modou Ablaye la ma joxoon ndigal daaw jéeg ñu ne ko woon Fall ñaanal ba mu romb téeméeri bool ñaanal nga nangu na ndax daaw romb na téeméeri bool ren jii tubaarkàlla waaw ndax ren jii rek wax dëgg yàlla defoon nañ ñetti waañ su nekk rek defoon nañ fa aw nag ak yam àndal ak ay ginaar waaw mooy ñi ma ko seqal ñoom sama rak yooyu ñoom sëñ jiili soxna mi Kolle sëñ Mame Cheikh Fall mu soxna Kine Ndiaye sëñ jiili mu soxna Ndeye Jabaay ak sama waañu bopp bi nga xam Lamine Thiam moo ko jiite waañu su nekk defoon nañ fa lu mat ñi defoon nañ ñaar nag ñi defoon nañ aw nag ñu togg ko ñu dem fekk Serigne Saliou Fatou Sow bi nga xam ne moo fay ndaw Serigne bi ñu jébal ko liggéey ba ñu dindi si li ñu yóbbul Serigne bi fii ci Mbàkke waaw ci këram loolu nag Serigne bi moo ñu ko taw féexal rek parce que nañ ko yéene it at mu jot noonu ñëpp suñu Modou Ablaye digale woon ñu tàmbale woon ko ci benn bool suñu Modou Ablaye waxoon ne su ngeen ko mu def téeméeri bool day dinaa koy toggee njaareem di ko yóbbul suñu Cheikh jëmb ci Thiès wala ma koy yót Mbàkke Bawol ñu ne ko Fall dimbali ñu rek ñu man ko kon nag ndimbal loolu agsi na parce que nañ yéene feek noo ngi fi ak feek noo ngi nooyi day parce que nañ yéene saa suñ bis bu agseetee
dañ ko defee noonu wala ñu defee ko nu ko raw ci kàttanu yàlla. waaw ginnaaw bi nag amoon naa ndigal nag ci sëñ Cheikh jëmb sëñ Basum sëñ Abdou Khadar am ndigal ci sëñ Muntaxa sëñ Bas jàkkaam jooju nga xam ne dafa nekk héliport sëñ Muntaxa joxoon na ma ci ndigal sëñ Cheikh jëmb ngir ñu eggale ko waaw loolu nag man maa ko sàkkoon ci sëriñ Bas bam ndax lu baax sëñ Modou Ablaye daa def naan lu baax kay des koy sàkku waaw te néegub yàlla xam naa ne jëfal yàlla romb ko mu mayal ma ci ndigal nag sëñ Muntaxa na jox ma ndigal ne naa ko tàmbali ñaareelu àllarba ginnaaw Gamou mooy le 11 novembre loolu nag maa ngi ko yëgal ñëpp nag bëgg naa ñun ñëpp ñu ànd ko kenn ku ne def ci sa ñaq def sa jëf waaw ndax liggéeyal yàlla la waaw wootewu ma ne nañ ma tabaxal sama këru bopp man soxlawuma ko soxlawuma kër wootewu ma ne nañ ma jëndal oto soxlawuma ko waaw te su ma ko waxee dinañ xam ne dëgg la ci man waaw ndax loolu lépp sama borom jox na ma ko ma nekk naa fi sëriñ bi sama borom jox ma ko ma yëkkatiwaat ko jox ko sëriñ bi waaw kon loolu lépp man soxlawuma ko lépp ma soxlaal mooy liggéeyal yàlla loolu nag maa ngi ciy woo ñëpp waaw maa ngi ciy woo jëf jooju maa ngi koy woo ñëpp képp koo xam ne daal bëgg ngaa liggéeyal sunu borom maa ngi lay woo ci loolu waaw di ci tàmbale sama bopp nag jërë ngeen jëf yàlla ngi tey la ngeen déwén waaw waa Kër Cheikh Ibra waaw. ok jërëjëf Serigne Cheikh Bintou Fall waaye jërëjëf mbokk